wala mu nag ngeen baal na xaq mu sànni tuuti ay kàddu ndax ay jullit bu ñu dajee bala ñuy teqali ko war nañoo delloo si seen bopp ci yàlla ndax xol ñu ko faral di waxee rek mu mel ne bu ñu ngay sol day dem ba tilim aajowoo fóot xol nag li koy tilimal du lenn lu dul xol a ngi mel ne seetu bu jàkkaarloog liñ ciy seet te dëngul dooxul tilimul la ngay seet day mel na nga xam ne noonu la jëmm ja mel te du soppi ko dara waxtu woo xamee ne seetu bu wëlbati ku na wane gannaaw mooy xol bi boroom gëmul yàlla kooku moom leeru yàlla du ca dugg mukk du am fu mu jaar bu wëlbati koo tuuti waaye mu xaw a jeng xam ngeen ne suwar yi cay feeñ maanaam image ya day déformé noonu mooy xol jullit bi gëm te ngëmam matul bi wëlbati ko jàkkaarloog li muy seet nag lenn rekk ko mën a tënk mooy seetu bi taq seetu bu saltee ba tilim ba tey li ngay xool du la leer loolu mooy jullit bi nga xam ne gëm na dëgg li ñu gëm lu waaye am lay bàkkaar bu ñu jëf taas lay def ci xolam maanaam tomb bu ñuul lay def ci xolam na mu gën a baree la bàkkaar ba gën a baree la xol ba gën a tilime nit ki day dem ba julli ñaari rakka wala toog fi béréb fàttaliku boroomam dox 3 kilomètres dem dellu see ko koy gën a yomb ndax nit lu bàkkaaram gën a bare rek la ko jaamu yàlla di gën a jafee kon xol seetu bi nga xam ne dafa wëlbatiku jàkkaarloo suura bi ñu koy won bu ñu ko fompee ba mu set te mooy nit ki tuut ba amatul bàkkaar ne ko gënal lay mel bu fekkee ne it seetu bi dafa xóot dafa xam ni ñu koy waxee dafa xóot dafa concave mooy tàlliwul ñi seetu di mel dafa def nii xóot xam ngeen ne suura ba maanaam image bi muy seet day déformé du mel na mu war a mel naka noonu bu dooxloo ba mu ëpp itam convexe ba tey image bi du mel na mu war a mel kon seetu bi nga xam ne mooy wan boroomam boppam ba lu ca ne mu gis ko day set jàkkaarloo kanam gi te tàlli ñaay yi kon jullit noonu la demee ci digganteem ak leeri boroomam kon waxtu wu nu dajee rek fu nu daje war na noo jëlloo soo xol loolu mooy tax jataay am njëriñ tax dañ ne yomal xiyaam bépp jataay boo xam ne nit toog na fa ba jóge fa te fàttali ko fa yàlla ak perte la yomal xiyaam ndax nit waxtu woo xam ne mu ngi génn àdduna dundam gépp la ñuy tàllal lal ko ci kanam mu mel ne malaan mel ne ndis gi bépp béréb boo xam ne weesu nga ko te di fuloo ca lenn loo xam ne lii lu am njëriñ la ci sa ëllëg day mel ne dañoo rocc ci bant yañ ko ràbbe woon foofa dara du fa nekk mel ne mu ngay solit bu dee def léeg-léeg ñu rocc ci morso day dem ba dutule suturaal noonu la sànq sa dund ci àdduna mel waxtaan wi nag dañoo sàkkoon thème daanaka ñaari thème yoo xam ne maanaam ñaari onwaan ñoo xam ne bu ci nekk wane nañ ko nee nañ ci waxtaan waaye sorewuñu mën nañoo yëpp mën na ci dugg bu njëkk bi moo doon dañuy wax mbokk gi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi ñu xamante miinante di ziarante di diisoo bokk jublu bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu bañ di dimbalante di fàttalente di waarante benn bi moo doonoon xale yi ak lislaam ci jamono ji nu toll bu ci nekk di loo am solo bi nga xam ne mooy mbirum gone yi ak lislaam moom day lu tiitle ndax jamono ji nu toll ni mu demee te muy loo xam ne li umpul kenn tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom daf ko indi woon ngir yërëm bindee fii mu ne innama ana rahmatun muhdaatun du ma lenn lu dul yërmande yàlla di mu jox bindee fi leeraloon nanu ni mu nekk yërmande yàlla ci mbindeef ñëpp jullit ak yéefar waxoon nañ ne yomal xiyaam ñu ngi misaale woon tiisu taxawaay ba ak yàggaayam moom doo nga fay xet li mbindeef yi ba suñu borom àttali ndax kenn ku nekk ngéejoo woon nga doonte da ngay dem safara sax
te nga jóg ci tiis woowu waxoon nañ ko kooku nag nga xam ne suñu borom daf ko indi ngir yërëm mbindee fii itte woo woon na seenu mucc ëllëg ndax xam na ne adduna moom amul solo nee na adduna ba ko suñu borom bindee ba léegi mosu koo xool ndax ñàkkal ko solo ne adduna bañ ko peesee ak laafu yoo ma wat ko la suñu borom giñ ne bu fekkonte ne gën naa diis laafu yoowa lu bon bon ku ko weddi doo ci mos benn góox kon adduna suñu borom ak yonentam xamal nañ ne amul solo ndax buñ la mayoon adduna yi ci biiram lépp it ngay xewlu ga gën a mag bis boo tolloo ci sukuraat dana mel ne mosuloo caa jaar ki gën a sonn ci adduna gën cee am naqar ak tiis gën cee tawat gën cee ñàkk gën cee sonn ñu gën ko cee woyofal yaa ngi moom a yem képp du ngeen tolloo ci sukuraat la fa nit di gàññee nit mooy ko fa gën a bari wattandiku te gën ko bari topp rek ak ka ko gën a bari fàttaliku ëllëg ndax fàttaliku bi di tiit doonte jëfewoo ko sax loo am njëriñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne su borom du boole ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la nga xalaat jéggi siraat xalaat traayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje fàttaliku sukuraat fàttaliku taxawaay ba boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg dana la ko fegal ndax yow mi ko fàttaloon képp kuy xisaab sa bopp it bu ëllëgee suñu borom du la xisaab sa bopp mooy da leen nga tëdd ci sa lal seet na fi nga jaar ak li nga weesu li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci yàlla waaye defuloo dara sax nga xam ne ak perte la te dund gi benn yoon nga koy am doo ko amaat beneen yoon te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee ñëy na raw na la ba faw ngay fàttaliku loolu di fàttaliku li nga perte nga jéem cee dabaatal la nga mën di fàttaliku li ci sa kanam mu leer na leen li nga xas ba weesu moom loo ci defu rek perte nga ko te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si te jaamuwoo ci yàlla delloo si woo ci sa xel ci yàlla amuloo ci njàqare wala tiit seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg seetuloo ci ku la gañe ci jaamu yàlla seetuloo ci dara genn noo gi rek lañ wax ni ëllëg perte la ci doomu aadama bi kooku nga xam ne nag moom la suñu borom indi muy yërmandeem ñeeg bindeef yëpp itte woo woon na mbiri jullit ñi ba wax lépp loo xam ne luy ñëwi la ba ba saan taxaw xadis bi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis julli na suba dal di jóg toog ci kaw minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc julli dellu si toogaat ci di waare ba takkusaan jot mu dellu si waat julli ko taxawaat toogaat ci kaw minbar bi di waare ba mu soob suñu borom mu dellu ca kër ga bépp mbindeef boo xam ne da nga réeral ñaari nit wala ñetti nit tudd nga sa tur ak sa tur ndey ak sa turu baay képp koo xam ne kii juróom benn nit topp na la ak foo leen jaarale ci yoon wu jub wala yoon wu dëng ak nañ lay topp yow mal xiyaam xaq ji ndax réeral ga nga leen réeral noonu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko saxaaba yi nee ni ña ko ca fàttaliku nañ ko ña ko fàtte nañ ko tur yi nag lañu mënul a jàpp ndax turi yoo xam ne du turi arab tur yoo xam ne turi yu nekk ngi ci ba àdduna daj duñ ko mën a jàpp ñoom waaye fàttaliku nañu bari nit ñooñu nga xam ne ëllëg daañu fi ñëw bu fàttaliku nag mbirum lu ñuy wax almasiixu dajjaal mu di jaam bu suñu borom di indi ci mujjug jamono nga xam ne yàq rek a koy tax a jóg te dana yóbbaale bu keroogee yoonu safara wi day fees dell yoonu àjjana wi ne wéyoon nga xam ne bu fukki junni nit dee bu kenn nit demee àjjana bari na nga xam ne mucc lu jafe lay doon mu xalaat ne loolu xëy na buñ ko dee seet ci suñu réew mi rek day daal di doon lu sori ci suñu xalaat ne ak seegul waaye bu seetee adduna bépp ñu seet li ci jullit ni ñu néewe gis jullit ñi itam ñi ci jubal dëgg ni ñu néewe daanu xam ne amul ci loolu lépp lenn lu jafe wala loo xam ne lu jomb la lu mënul la nekk léegi nag kon bu ñu dee waxtaane mbirum xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg di dajeeg adduna bu doy waar adduna boobu nga xam ne ci la ñu jëm te muy adduna bu tiitle adduna bu bari ay pexe ak yàq ak réeral nit adduna boo xam ne dana jafe nga gis koo roy wala ku lay wax lu lay delloo si adduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa xaalis adduna boo xam ne doomu aadama yi seen intérêt dong la ñuy seet adduna boo xam ne nit ñi bu ñu doon yàq diine ji du leen jaral mer du leen jaral jóg waaye
li ñu am buñ ci jëlee 15 rek jaral leen jóg jaral leen xeex jaral leen xuloo jaral leen tàggoog seeni mbokk bu topp ci adduna boobu di wéy ba màndarga yi ñu ci waxoon yépp ci ay bon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan toll ci béréb boo xam ne jamono joo xam ne ki tëyee diineem day mel ne ku lépp xalu safara ci metti ci moom day tumuraanke kenn doo ànd ak moom lu mu wax ñu weddi ko ko seen jàdd lu mu def ñu dindi kenn du ko mbokkoo dañu naan li muy wax dafa metti li muy wax dafa soxar du dafa tiis bu ñu nangoo dégg dara loo xam ne ni lu dul seen bànneex ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran ñu néew fay taxaw bu ñu jàng ay xasaayit lu ma juróom-ñetti nit dafay taxaw waaye buñ tegee musique fii wala ñu tekkum po day fees dell kenn ko xaj nga xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor buñ ko weesoo dootuñu woor ba ñuy wori te li leer moo di ne bu fekkoonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs bari na si ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer te xam ne xel liñ koy fay ci koor gi day ñu roowul ak 100 000 francs ñu roowul ak million ñu roowul ak sax ak milliard ndax loo xam ne lii muy adduna ji lu mu bari lu mu neex yow xamuloo da ngay xëy suba ñibbi àllaaxira xamuloo da ngay gont te xew ko boobu bu xasee ñëw jeex na amatoo dara looy fàggu foofu moom kenn dootu fa fàggu lu waay fàggu fii rek la koy fàggoo xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg aajowoo ku leen yar yee leen jubbanti leen te ñu leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu dëgg yar ndax jaaruñu ci luy faral di wax naan wajur yi tubaab di wax dañoo démissionné maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seen buum bàyyi takk jéematuñoo takk ndax góor wala jigéen am doomam mënatu la yilif doomam mënu koo digal mënu koo tere bu ko jegee daf koy fatankal du bëgg lu du mu dem fooyi du toog waxtaan ak moom du ko xupp du ko def dara bu ëllëgee dana layoo ak moom te bu layoo ak moom xale bee koy yey tax ab yar moo jiitu ci doomu aadama te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la xeet wi nga xam ne aaju woowu ñu yar ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ñooñu ay benn nit lañu ñooy yonent yi ak ñeneen i nit ñu néew ci Abdul Qadir Jilaani radiyallaahu anhu bu mu koy misaal boo tudd na ca Sayyiduna Xadir tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu si ñoom dara loo leen wax mu dugg ci nopp bii tarte nopp ba ca des ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu yàlla la du leen jaral toog dañuy dal di dem boo leen waxee dëggit ñu def la noonu dootuñu ànd ak yow dañ lay teggi dootuñu taqoog yow dootuñu jaxasoog yow dañ lay wattandiku bu baax ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg ñun ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci yiw wala diine du dugg seen xol mukk fu ñu ko déggee sàkk luñ ca xol wala ëssi luñ ca teg wala ñu contre ñu gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yaru jub mucc ëllëg mucc ci àdduna mucc àllaaxira buñ leen yarul mbedd mee leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi ñu dal di jàdd yoon wi jaar yoonu texee di ba ëllëg ñu sonn daañu sonn waaye seeni waajur daañu sonn ndax daañu layoog ñoom ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamul tawxiid yi ci gën a élémentaire ate tawxiid mooy lan mooy xam foo war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu maanaam tawxiid a ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom
kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak peeñam ci moom kon dara ump ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk mucc gis na ko ba noppi kon forcé wu nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu jëf ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu lu dul coobareem du am mu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sàbbaal seen borom ak màggal ko ci loolu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sàbbaal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon duñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñ leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit mënu ko nit ñi mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yépp suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn lépp lu ñuy def ñu di ko def mu gëm ne yomal xiyam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tom ci sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler su boo ameel doomu aadama wala lu sol ne bën bënu pusa bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy ñéefar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal adduna lu am la